yow la yéene sama xol ndax dama la love te sax ka fu ma ci dama sensible dëgg la dama feel bëgg la jox sama xol bi ndax dama la xale bi dama la jox sama xol bi ndax dama la dama la koy jox dama la koy jox love te nekk ci man chéri ba noppi soppi sama sam dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox love te nekk ci man yàlla ko def loolu la ma ci man man xaw ma lan la maa ngi dund love so fu ma yem bul ma laaj lu ma dal ni sama nobel amul fu mu yem xale bi sama laajoon jant bi no tey du fanaan xale bi sama laajoon sama bakkan dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox love te nekk. Asalaamaaleykum mbokk internet Média Plus 221 tey dañoo ñëwoon fii si bijouterie yu Sopp Nabi daje fekk benn jeune bu am ambition bu bëgg a liggéeyam bu xam lu muy def waaw ñu leen bàyyi mu présenté wu. waaw bon salaamaaleykum maa ngi nuyu Diego salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp maa ngi leen di nuyu di présenté wu Moussa laa tudd nekk fii ci bijouterie Sopp Nabi waaw bon bijouterie bi genre dañuy jaay ay takkaay yi nga xamante ni moom la jigéen ñi di tax Sénégal fii comme jigéen dañuy bëgg ay takkaay pour seen xew yi wala seen i événement et puis wàllum bijou moom jigéen moo tax ñu koy jigéen ji li ñu naan or daal alalu jigéen la quoi tu comprends donc business bi ni muy doxee mooy que ay bijoux yoo xamante ni yu suñu famille yi nekk fii nii dañuy takk la moom la ñuy jaay lu ci bëri am na yoo xam dañ koy liggéeyee fii am na yoo xam dañ koy importer non mun naa ni mun na jël temps mun na bañ a jël temps parce que métier la en fait métier la si boppam parce que dañu am atelier ci biir dañuy liggéey ay am na yoo xam dañ koy liggéeyee fii am na yoo xam dañ koy importer donc pour man mun na bañ a jël temps ci loo xamante ni maîtriser nañ ko comprendre nga waaw xam nga or nag dafa am valeur si boppam te lu am valeur mooy cher yaa ngi comprendre valeur bi mu am moo tax mu cher léegi cheraay bi nag am na des fois ñu koy mun jënd ñoo xam ne du doon dara si ñoom loo leen ne woon léegi lii benn collier fi 2 millions lay jar am ñoo xam dañ koy génnee jënd ko léegi am ñoo xam ne nag du tolloog seen budget xam nga mais lu mu cher ñun am nañ beneen mun nañ ni ñëpp mun nañ takk or si ñun parce que bu seeree ci yow am nga possibilité di def nànk-nànk genre loo am ngay ñëw di dugal di dépôt xam nga bu fekkee salaire nga am chaque fin du mois ngay dagg ci sa salaire di dugal nànk-nànk wala chaque semaine nga ñëw dugal nànk-nànk et plus ngay dugal genre mën nga di dugal xam nga boo waree génnee benn 100 000 cash des fois mën na mettre ci yow mais su fekkee da nga koy def nànk-nànk di dugal nànk-nànk mën nga matal sax 200 000 te doo ko bàyyi xel comprendre nga donc pour ñi nga xamante ni seen budget demeewu fa noonu ñun dañ leen di yombalal loolu noonu que dañ leen di nangu ñuy def dépôt nànk-nànk par tranche ba mu mat benn somme bi après ñu tànn bijou bi nga xamante ni tolloo na ak seen budget quoi. waaw bëri na waaw parce que par exemple soo xoolee bu dee pour cadeau par exemple gis nga lii 18 carats la bague 18 carats la bague fiançailles la am ñoo xam dañ koy jënd fii am na ñoo xam ne aussi dañ koy offrir seen copine yi je comprends bon da ngay peser par gramme la bii moom 55 000 lay jar 55 000 waaw ci gramme or moom da ngay peser rek 2 millions supposons par exemple bi collier 21 carats la collier 21 carats la bii fi mu ne nii gramme mat na ay 30 et quelques grammes waaw valeur am presque waaw yegg na ay 2 millions te du bii kese am na fii
am na fi ma xool xaaral même bi non bi eggul 2 bi 1 yu teg la rek waaw 1 million et quelque la mais pour nga xam exact prix bi foog nga peser ko mais egg na foofu quoi. waaw ñi ngi nekkee Kër Massar ci rond point bi rond point Kër Massar ñu ngi taxaloog pharmacie bi banque SGBS bi waaw fi bëgg a ñëw rek soo ñëwee ba ci rond point bi fii rek soo wootee si numéro yi 77 160 45 17 wala nga woote si 77 579 31 95. waaw préparation tabaski bi xam nga Sénégal moom bëgg nañu événement donc da ngay gis ni que ñu bëri dañuy bëgg di ñëw jënd am ñoo xam dañuy def ay natt sax spécial pour loolu noonu comme dépôt yi ma la doon expliqué sànq am ñoo xam dañ koy def seen objectif loolu lay doon pour événement yi surtout tabaski bi aussi donc tabaski bi nii moom da ngay gis ci ñu bëri dañuy ñëw. qualité 18 carats am na 21 carats comprendre nga et puis am na façon bijou bu nekk quoi genre bijou bu waaye bëgg rek am na fi. am na aussi am na argent am na bijou argent maanaam ñun bijou argent la ñuy jaay or 18 carats 21 carats et puis qualité bijou yi am na ay collier yu mag collier yu yam collier yu 100 000 am na 200 500 ba 2 millions am na ci bu ci waaye bëgg rek bu ñëwee fii ci bijouterie bi Sopp Nabi nekk fii Kër Massar rond point Kër Massar su ñëwee rek genre bu mu ci bëgg rek am na fi quoi et puis mën nañu contacter aussi si suñu numéro 77 160 45 17 wala 77 579 31 95. waaw li ma koy conseillé mooy xam nga clientèle moom ku bëgg or rek ñii ragal jarul ñuy ragal comprendre nga ñii ragal naan or dafa cher mënu ma ko jënd wala mënu ma ko kii parce que dañuy jàpp ni seen budget tollul foofu jarul bu ñëwee fii nii dinañ leen teg ci yoon ba nga xamante ni dinañ mën a takk or ni leen tegee ci yoon mooy que dépôt yi ma la expliqué am na possibilité di dépôt lu mu am di dugal nànk-nànk ba mu mat benn budget 100000 mu am si benn ensemble am bu 100000 comprendre nga lu mu am aussi ci budget ba 200 ba 1 million ça dépend ci moom mën na nekk comprendre nga qualité bijoux aussi ak style bijoux yi aussi yëpp am na fi des fois su bëggee benn sax mën nañ ko defal sur commande genre mën na bëgg benn fekk du fi am mais mën nañ ko commandel comprendre nga voilà c'est ça quoi merci beaucoup. Ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.